Moussa Gueye moo yore woon micro dëj bi comme nii ma yoree micro bi di waxtaan ba mu yàgg rek ñu gis camion gémi yi di wàcc ndekete boobu président Wade mooy ñëw ñu jékki-jékki rek motaar yi ak escorte bi ñëw gaare Ablaye Wade wàcc ku simple la nag président Wade nit ku baax la gis nga président Wade nit ku baax la. ma jox leen benn anecdote ci balaa may continuer ci jikko la dellu benn tey président Wade de moo nettali shérif bi ma nettali xam nga shérif ban la shérif Néma ba ñu reyoon Casamance xam nga xaritu Ablaye Wade la woon xaritam la woon ba pare sax militant PDS la woon biñ ko reyee président Wade dafa jël doom ji teg ko ci wetam baanaam di ko xoolee baayam Astou Diouf yii rek a ko neex de tardé ñépp di ko xool ak ñaawaayam bu doy yàlla def bim jëlee doom ji teg ci tam yéen a ngi may dégg ci jikko de loolu rek doy na ma wax ko tey ci jikko xam nga lu tax ñun liñ mën ñun sénégalais xam nga liñ mën jekku jekkali te nit boo jekkoo da ngay jéggale waaye ñun jekku jekkali rek lañ mën boo jekkoo nit ki da nga koy jéggal te yàlla tax Chérif di ma nettali doom ji moo may nettali mu ne mu ànd ak président ñuy dem Chine xam nga yoon bi day gudd nee na biñ demee ba ci biir avion bi naaw na lu yàgg mu ne président Wade woolu ko fi mu nekk mu ñëw ci biir xam nga président salon avion présidentiel comme kër nee na mu woo ma ci salon bi génn ci néegam ñëw toog ci salon bi nee na ñuy waxtaan mu toog ñu say toogee nii nee na mu ne ma Chérif ma ne ko am mu ne ma Chérif dama am baat bu ma la bëgg a laaj mu ne ko Chérif man est-ce que baax naa seetal loolu en tant que président de la République Chérif mu ne ko est-ce que man en tant que Ablaye Wade baax naa mu ne ko bu ma la nee baax nga da ngay foog ne li nga ma defal a tax waaye ku baax nga président mu ne ko lay ko leeral ko mu ne ko bi sama baay di gaañu xamuma la yow sama baay nga xam yónnee nga fa jaxal bu bari ñëwal nga fa sa bopp mu ne ko loolu rek doyoon na waaye jël gi nga ma jël nag teg ma ci sama wet di ma xoolee sama baay kooku sa mbaax la te lu ne yaa ngi ma koy defal ci àddina mu ne ko loolu benn tey sa mbaax la su la neexoon lii yëpp du la ci fekk mu ne Ablaye Wade ne ko waaye wax nga dëgg waaye man ku baax laa mu ne ko wax nga dëgg man ku baax laa gis nga yi daggal ma ko Abdou nga dugalal ma ko ci biir net bi man lu baax lu ne may wax ñu dagg ko te nga wax Wilane mu partagé ko nee na mu ne man kenn dafa ëmbal sama sànqal bay ëmb sama kersa li ma war a wax bu jubee rek dama koy wax parce que luy jëriñ la te ñii fi nekk ñu roy ko président Diomaye na roy yi nay joxe tabe dafa baax buur day tabe nay baaxut waxuma ne dafa nay de bu ma kenn yóbbu waaw bismillah maa ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ma la dog dangaa dugg ci baax am lu nekk ci sama xol te bu ma ko fanaanoo jàpp ma ne dina gën ci man muy ñaari jëmm yi ma dendal kenn di imam Jamil Touré ak Modou Faye mi
toog sama wet kenn ku ci nekk am responsabilité bu la yàlla dénk tama fekkee nga koy jéem a doxee ni ko yàlla suñu borom bëggee te mënuma koo ñàkk a bañ a wax. Imam Jamil Touré mi fekkee naa këram ba tàyyi kër nar a tas mu defar ko ci sama kanam te jàpp naa ne rôle boobu la ko yàlla suñu borom teg ci loxoom mu war ko doxee. Modou Faye mii ñu yàlla booleel mu dëkk ci quartier bi dafa dëkk ci quartier ba pare amal njariñ quartier bi di yëkkati alalam di ko defal waa quartier bi te yàlla rekk tax bari soxla yu muy faj ma koy fekke ak lu muy jëfal waa quartier bi ma koy fekke moo tax bi nga tuddee baax te kilifa war ko doxe mënatuma téye sama bopp maa ngi tuub di jéggalu ci kàddu yi ma la dog jërëjëf. jërëjëf. waaw. waaw mu ne. tabaarakallaahu. fa tabaarakallaahu su ko defee président Wade ma yeggali ko président Wade ki may wax nii Chérif ne ma président ne ko man mii ku baax la man sax xam naa ne ku baax la Chérif ne ma ne ko yow it lu tax nga wax ko mu ne ko waaw kay mu ne ko ministre diw du ma tudd tur mu ne ko mu ngi ci sama ministère je suis le président de la république booba mooy wax de boobu ma nekk président mu ne ko te jour biñ may arrêté ci jamono Abdou Diouf mu ne ko moo ñëw en tant que ministre ànd ak commissaire ak ñi may arrêté mu ne moo ñëw ba ci sama chambre à coucher fëgg ma ubbi mu ne souhaitement laa sol déglu leen de ci jikko bu rafet mu ne souhaitement laa sol boobu ak salopette pyjama mu ne ñu téye sama loxo di ma génne Viviane jël serviette bu fa newoon sànni ma ko pour ma teg ko ci sama kaw mu ne ministre boobu moo jël serviette bi baxañ ko dóor ko Viviane ñu monote ma génne ma yóbbu ma prison xam nga loolu yëpp bokkul ci arrestation déglu leen mu ne àddina di dox ba ma nekk président de la république dem jëli ko def ko ministre seetal li seet man barki rasulullah boo Ablaye Wade baaxul baax amul am man de mënuma ko nañ waxante dëgg dem jëli ko def ko ministre déglu leen de pareegul mu ne Chérif damay toog conseil des ministres xool ko rek bëgg koo rey jëf bi mu jëfoon Viviane xool boppam de ne na Viviane en tant que jigéen mu jël serviette bi dóor ko mu ne loolu laa ko mënta pardonner malgré sama ministre la mu ne waaye sama ministre la mu ne ci biir ministère bi mu dem ba yor boru 6 milliards bi mu nekkee ci ministère bi mu ne maa ko fayal parce que këram lañ naroon jaay maa ko fayal 6 milliards bor mu ne ko Chérif kon boo nee baax naa man ku baax laa waaye loolu ku baax a koy def wax na dëgg xam nga yii moo jar